mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ñu ciy wéyandi gannaaw bañ ci gërëmee honorable député Menga Lam mi nga xam ne moom la ñu dalaloon suñu gaaw bi ñu génn tey ñu ngi wéyandi mbokk yi am ci mbégte ba dalal ci Moussa Ndiaye mooy maire bu Thiamène Pass nekk tamit secrétaire général bu conseil départemental bu Linguère monsieur le maire ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal la. jërëjëf El Hadj Dame maa ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte lool wax dëgg yàlla séq ak yow jotaay bi su ma la nuyoo dinaa ci profité it nuyu mboolem sama mbokki jolof yi moo xam ñu nekk sédentaire mbaa ñu nekk ci diaspora nuyu naa Sénégal nuyu àdduna bi yëpp. alors monsieur le maire Moussa Ndiaye xëy na ñun ngàpp gi lañ xam fi la cosaanoo wala fi la dëkk wala am na leneen loo xam ne xëy na mën nga ñu ko gën a leeral ci Moussa Ndiaye mooy kan. jërëjëf Serigne Dame. Moussa Ndiaye xëy na ci li ñuy jàpp ci taarix suñu ko waree présenté wax nga ko sànq mooy maire bu Thiamène Pass wala boog secrétaire général conseil départemental waaye loolu yëpp dafa am ay jéego yoo xam ne moo ko jiitu fii la ñu juddoo donc ci dëkk bi ñuy wax Ngap di dëkku cosaan xëy na bu ñu amee chance dinañ ci mën a def émission benn bés waxtaane taarixu dëkk bi. ñu jàngee fi école primaire 1981 li ñu fi dugg école yàlla dimbali ñu ñuy soox ba am fi certificat ak entrée en 6e 1987 donc année ba ca topp bi école ubbee ñu dem ci collège bi nga xam ne mu njëkk a ubbi daara donc ñun ñu ubbi woon ko def fa 6e fa la ñu nekk de 1987 jàpp naa ba 91 yàlla dogal ñu am BFEM. ñu amee BFM ñu yóbbu ñu lycée Malick Sall bu nekk ci Louga ba am fi bac A3 ci jamonoy année 1994 donc bi école ubbiwaatee ñi dem université Gaston Berger de Saint-Louis fa la ñu nekk ba avril 99 ñu am fa suñu maîtrise bi ñu amee suñu maîtrise avril 99 novembre 99 ñu présenté wu concours école normale supérieure. yàlla dogal ñu admis donc 2001 ñu yóbbu ñu ci benn dëkk bi ñuy wax Fimela ci IA bu Fatick fa lañ njëkk a jàngale donc comme professeur d'anglais nekk fa ba 2004 ñu indi ñi ci sunu dëkk di daara gi nga xam ne fi laa dale woon collège ma nekk fi professeur anglais donc ci ñu affecté ma ci CM bi ñu doon wax CM1 yàlla dogal bi ñu fa jàngalee xam nga ba 2008 yow defe naa yaa ngi woon ci biir. ñu xaajale ñaari écoles yi benn école bi des CM1 ba ca des mooy tey lycée docteur Daouda Sow ñu yóbbu ko foofu man ci mouvement boobu ci laa taxoo dem foofu def naa fa donc 2008 ba 2009 censeur bi fa nekkoon dem monsieur Dem la tuddoon ñu ko defee ñu nommé ma censeur intérimaire ba 2011 ñu dog ma confirmé 2012 yàlla dogal it proviseur bi fi nekkoon donc xaw a am gàllankoor. donc ñu nommé ma proviseur intérimaire ndax boobu moom dafa amoon benn choc ci laa njëkk a def proviseur intérimaire bi mu dellusee moom beneen at rek la fi def yàlla dogal ñu affecté ko bi ñu ko affecté donc ma gagné poste boobu bi ma ko gagné donc fa laa nekk 2013 année bi ubbi bi 2014 bi di tàmbali CM1 ñu war ko soppi mu war a doon lycée principal ba fa nekkoon évidemment war fa jóge yàlla dogal it même année boobu ma demandé donc gagné poste bi nga xam ne donc mooy proviseur donc lycée ex CM1 fa laa nekk donc ba ni ma waxee sànq 2014 ak ni mairie bi di ñëwee ba 2016 ba ni secrétaire général du conseil départemental ñëwee donc daal lii mooy li nga xam ne mënees na koo jàpp ci sama parcours. au-delà de ça monsieur le maire tey jii tamit ci Ngap gi xëy na mën nañ ko jagleel aw waxtaan mais tey daanaka ñi fi nekk dañuy baaxoo di wax ne xëy na bu ñu mënut kenn tamit kenn du leen mën ci wàllu njàng lan moo ko def ci dëkk bi. waaw sant yàlla bu baax a baax rek gis nga wax jooju du lu ma yàgg dégg la nag ba may xale yàgg naa ko dégg xëy na benn waaye daf may tooñ sax mu ne ma léegi da ngeen a am robinet ndax nit ñi dañ daan wax ne
teen bi daal ku ci naan rek yàlla dafay ubbi sam xel mu ne ma bi ngeen amee robinet ak négéni nag dafa mel ni daal yëf yi dafa xaw a delti ginnaaw donc pour la petite histoire loolu rek la jagleeg yàlla la wax dëgg yàlla ñi fi nekk xëy na maa ci gën a néew xam-xam am na fi cadre yu bari tey su ma pare woon pour lim la yàlla seede na da ngay yéemu sax mais loolu lépp sant borom bi rek dogalu yàlla la. alors xëy na laaj bi ñuy njëkkee El Hadji Ade Dioum boo xam ne bii nekkoon na club d'anglais jamono ji mu nekk ingénieur ci génie mécanique laaj bi mu laaj mooy gis na xarañte bi nekk ci yow lan moo tax nga teel a dakkal sam njàng te mënu woon a approfondir gën koo xóotal ba nekk leneen loo xam ne sax wuute na ak maire. waaw sant yàlla bu baax a baax santaali aussi aada moomu démb rek ndeysaan daje naa ak moom ci béréb. muy nit ku baax nit ku sell démb bi ma dajeeg moom ci jotaay boobu sax ndeke laa doga xam ne sama maam lañ ko tuddee te wallaay loolu démb laa ko xam moom it dafa baax rek gis nga nit du joxe lu mu amul ku ci nekk li nga am rek ngay joxe li mu wax ci man lépp wallaay ci moom la nekk intelligence bi nekk ci moom maandu gi nekk ci moom ak ngor gi moo tax rek xëy na mu def témoignage boobu waaye dafa am lool il faut que ñu di ko bàyyi xel gis nga du ma joxe suma exemple bopp intelligence boobu may wax nii man dama jàpp ne tey suñu kër nii suñu caatu kër moo dàq jàng ci kër gi ndax sax nag mooy benn élève bi nga xam ne moo fi def série scientifique dem ba am diplôme ingénieur ci télécommunication mujj fenn lu du def police c'est-à-dire que loolu la ma ciy indi rek comme finde mooy destin gis nga nit da nga li yàlla di wax ci alxuraan rek wa ma tashaa'una illa an yasha allah rabbul alamin soo bëggee mu sotti rek day fekk yàlla aussi bëgg lu mel noonu mais loo bëgg loo namm te yàlla nëmut wallaay du xaw a sotti donc destin aussi lu ñu gëm la xëy na sunu borom moo dogaloon ne wax dëgg yàlla bi ñuy jàng yàlla ubbiloon nañu xel ñu doon def ay résultats yu baax waaye aussi la yàlla dogaloon rek mooy jàppoon ne bu ñu amee maîtrise kat dañu war a am dugg école normale jàngale tuuti anglais jóge fa am ay poste de responsabilité ba yàlla di ñu dénk mairie bu Thiamène Pass ba ñu war a egg ci secrétaire général loolu dong laa ko jàppe xëy na tamit mbirum administration dañuy waxtaanee ñu ne monsieur le maire rek mais mën nañu wax tamit imam Moussa Ndiaye. waaye dañuy sant yàlla rek xam nga man bërki démb bu dem naa rek ci benn jotaay ndeysaan ma di ko wax gis nga sant yàlla tubaab bi li ñu soxla woon ci moom jël nañ ko. nit boo demee ba mën a calcul kenn du la nax ci calcul tubaab bi bu la waree nax ci làkkam dootul ci mën a nax ñun loolu dong la ñu soxla woon ci tubaab bi mais bu ñu demee nag ba war a choisir ay valeur rek dama jàpp ne gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne maa ngi dem kat waaye bàyyi naa leen ñaari yoo xam ne su ngeen ci tegee seen tànk du ngeen am jaaxle mu di alxuraan ak sunna kon valeur foofu rek lañ ko mën a wuute ji tubaab bi nag xam-xamam ak bi ñuy jëriñ ci wàllu àdduna soxla woon nañ ko ñu ngi ciy jëfandiku mais valeur yi nga xam ne tey mooy valeuru islam mooy li nga xam ne mooy li ñuy moom moo ñu gën a yitteel ndax nekkuñu di présenter suñu bopp ci leneen lu wuute ak ay musulman ay jullit lañ lu nu gëm lan moo tax suñu royuwaay ak suñu référence yépp ci biir l'islam googu rek lay nekk. mbokki émission pencum Jolof ñu ànd ceeg monsieur le maire Moussa Ndiaye di maire bu Thiamène Pass nekk secrétaire général bu conseil départemental bu Linguère tey ci wàllu politique. fi nga ci jaar wax nga ci wàllu njàng mi tey nga nekk maire nekk secrétaire général conseil départemental alors gént la woon rêve boo xam ne bii xëy na yàggoon nga koo rêvé ñëw na tey wala loo mës a gént sa xel la. waaw ba tey dañuy dellusiwaat ci dogal boobu ma doon wax rek di destin bi xam nga déjà 2007 boo xoolee pratiquement ñun la ñu commencé di xaw a yëngu ci politique donc jaaroon ci parti socialiste am fa passage diggante boo xoolee 2007 ba 2009. amoon na fi benn coalition bu ñu doon wax Benno Siggil Sénégal ci couleur yooyu ci la nu demee donc ba dugg ci élection locale yàlla dogal la ci xew xam nga ko ñi jiitaloon donc sunu mag di sunu xarit di sunu lépp Alaaji Njala ci jamono boobu moo yoroon communauté rurale bu Thiamène Pass waaye yàlla dogal aussi ñun bi ñu nekkee Benno Siggil Sénégal nit ñi wóoluñu aussi dénk ñu vice présidence ba je pense que kon. tàmbali woon nañu ay jéego déjà lu jiitu 2007 sax dañ doon toog fii di fi def ay journée 4 avril ay yu mel noonu yooyu yëpp pour man ay jéego politique la woon ndax politique du dara lu dul participer ci sa doxalinu société yokk sa société loolu dong mooy politique su fekkente ne la ñu wax ne c'est l'art de gérer les affaires de la cité duñu bokkoon ci benn cité boo xam ne waroon nañ ci indi suñu contribution donc di gërëmaale aussi Alaaji Njalla moom dëgg yàlla du ñu seq juróomi at yoo xam ne dafa rafetal ci alalam ci jukkoom ci kàddoom amuñu benn problème wax dëgg yàlla moo ñëw ak dogalam
donc bi ñu demee ba diggante 2009 ba 2014 it ki nga xam ne moo toppoon ci moom war ko wuutu mais xeebuñu ko ci lenn nag ndax dañuy wax ne nit koo remplacer naw ko rek wala nga xeeb ko bi ñu jëlee li nga xam ne moom la ko yàlla joxaloon ni gannaaw bi ñu toftalee ci gannaawam diggante 2009 ba 2014 it taxul ñu xeeb ko ci lenn nag mission moo waroon a yem foofu sunu mission war a tàmbali donc boobu ba léegi it ñi ngi ciy jàpp wax dëgg yàlla du ma wax ne bett na ma sama parcours politique mais am réew daal boo ca nekkee tege ci ak tracé ba nga waree jàngi nga jàngi ba xëccoo jotee nga dem xëccoo ji yàlla war na mën a jox ku nekk doomu aadama yi yàlla moo ne dama teral doomu aadama donc teraanga yi yàlla y séddale jàpp naa ne doomu aadama bu nekk mën na ci jot kon bu ci jotelee Moussa Ndiaye du ma ko tuddee surprise amoon naa ci yaakaar te jàpp naa ne fépp fu sénégalais nekk rek donc yàlla mën na la dénk ay responsabilité comme ni tey ni mu jëlee réew mi jox ko président Macky Sall mën na ko jox beneen sénégalais jox ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. alors wax nga léegi parti socialiste ak Benno Siggil Sénégal mais def nga tamit parti réew mi mais c'était tellement éphémère ba lu gaaw la loo xam ne lii xëy na sax nit ñi xamuñ dëgg-dëgg lan moo métti monsieur le maire Moussa Ndiaye ba mu génn ci parti réew mi. xam nga dara méttiwu ma nag wallaahi dara méttiwu ma ci réew mi. au contraire am fa bànneex lool nag ndax lu muy gàtt jàng naa fa lu baree bari ma jël rek koo xam ne dinaa ko tudd tey ci émission bi muy Ali Saleh Diop ma nekkoon ci ay loxoom donte passage ba gàtt na mais gis ci moom jukko yu rafet gis ci moom ku mën a yaatal xam nga nit tamit bu fekkente ne yow da nga jàppoon na ci wàllu àdduna jàng rek mooy li war a nekk ngeen ne ci loolu jékki-jékki tàbb ci politique xëy na doo am expérience ba ca war mais lépp dama koy dugal rek ci cadre jàng ci benn apprentissage laa nekkoon loolu mooy expliquer xëy na nga war a jaar parti socialiste am loo fa jël ba ñu fa jógee wax dëgg yàlla ñu am benn passage boo xam ne def nañ ko réew mi loolu lépp mi ngi yokk suñu capitalu expérience mais taxul benn yoon ñi xeeb leen moo tax ñu jóge fa damay expliquer ne bi ñu demee ba 2010 2011 pratiquement maa ngi fàttaliku keroog bi sunu mag sunu kilifa le ministre de l'intérieur El Hadji Aly Ngouille Ndiaye wootee ci benn mouvement bu ñuy wax mouvement pour la renaissance du Jolof ñun bi ñu koy wuyu ji Linguère su fekkante ne bettuloo mu woon nii sax dama lay génneel agenda ba keroog bi ñuy jóge fii di dem daara fukki nit lañ woon ak juróom ñoo xam ne ñoom ñëpp mën naa leen lim bi ñu demee mu laaj ñu ne ah man de dama bëggoon tey ñu réfléchir ngeen boole ma ak benn leader politique boo xam ne ci échéance yi nga xam ne moom lañ jëm moom laa war a ànd ak man ak ñi ma àndaloon keroog boo xoolee ñi ngi woon ci réew mi dañ ko doon xëcc évidemment pour que mu ànd ak le président Idrissa Seck malheureusement loolu yàlla dogalu ko ba gannaaw gi moom comme gis nañ na jolof-jolof la te wax dëgg yàlla mi ngi doon woo ci liggéey ngir Jolof ak Sénégal ñi pare nag wax dëgg yàlla pour bàyyi lépp luy parti politique ndax mouvement bu mouvement la tuddoon bi ñu ñëwee ñu ne bàyyi nañ parti politique pare nañ pour jàppale sunu frère bii di jolof-jolof di sunu mbokk mu indi mouvement pour la renaissance du Jolof ma nekkoon fii ci wàllu zone daara secrétaire général mouvement boobu loolu mooy expliquer donc suñu divorce bi nga xam ne am na suñu diggante ak réew. alors au-delà de ça tamit lu jëm ci li xam mooy commune bi tudd nga léegi koo xam ne kii yaa ko fi remplacé bi ngeen nekkee commune rurale muy Ndiala Anabi alors mais moom ci boppam tamit xëy na seen élection yi ku ne xam na ni mu demee woon dem nañu xëy na ba ñeenti conseil nga am moom mu amul la ci des mu ñëw xëcc la bu fekkee ne am nañu information yu wér alors tey jii mën nañu wax ne tey dafa nekk bi nga nekkee adjoint xëy na nga ca jaaree dox say yitte ba gën a fës ci commune bi. waaw sant yàlla bu baax a baax man de daam wax naa la sànq ne la même bu dul woon communauté rurale bi dama fi doon toog fii di organiser ay feetu 4 avril ak yeneen xawoon naa fi sax nag jéem benn xeetu mouvement lépp ci kaw yokk sama expérience rek muy kii boobu doon wax les 4D jàppoo jubal defar dëkk yi xanaa ku nekk dégg na ko yàlla dogal lam cay dogal. xëy na mouvement ba donc amut wax dëgg yàlla durée de vie mais lu jiitu wax dëgg yàlla sunu compagnonnage ak El Hadji Ndiala boobu it ñi ngi doon jéem ci sunu dëkk ndax gëm-gëm la woon rek bokk na ci gëm-gëm boobu nit ki bañ a tayal ci jàng man jàppoon naa ne bés bu sama jàng soree wax dëgg yàlla bu ma ñëwee rek mën naa am loo xam ne danaa ko jàppale dëkk bi kon du question opportunisme waaye nag sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax it bu ma duggul woon xëy na 2009 xëy na dinaa xaw a tayal wala suma expérience aussi du yegg fi mu yegg kon moo tax loolu capitaliser nañ ko bu baax a baax jàng nañ fa rafetal nañ nag ba biñ ci jot tamit dafa gën a rafet rek mais nekkul ne
danoo yàq diggante 2009 ba 2014 ki nga xam ne moom lañ doon ànd ak wala ñu yàqal ko tax la mu yoroon kut ko kut ñi bëgg ko foqati ci loxo. baat boobu la ñenn xëy na xalaat jàpp ne fi mu toll nii da nga ànd ak Njala Annabi ku ne xëy na politique moom xëy na kenn ko ak na nga koy jàngee mais xëy na bu dee wàllu njàng mi yaa koy sut moo tax mu def la secrétaire nga ànd ak moom di liggéey fa nga ko waroon taxaw dëgg-dëgg xëy na ñu jàpp ne taxawoo ko fa. da nga fa doon doxal say yitte amoon loo doon xalaat 2014 moo tay ba mu ñëwee nga réaliser ko. waaw da nga ne ñu ne am na loolu daal bu la ko Moussa Ndiaye waxee wala El Hadj Ndiala wax ko soo yeboo gëm ko. kon Moussa laa dajeeg tey na ma ko wax. loolu amut su la neexee nag boo fi jógee nga jël sa dictaphone yóbbu ko ci El Hadj Ndiala su na la am na nga peese waaw. d'accord alors kon nga nekk ak moom mais 2014 ci tey kon mën nañu wax ne bilan bi nga xam ne ni Ndiala wàcc na ko fi yaa ngi moom yéen a ko bokk ci commune rurale bi jamono jooju. xam nga waxuma en tant que vice président rek mais conseil municipal souveraineté mi dafa yegg ci El Hadj Ndiala la mu doon def ñun ñëpp ñoo ko doon def c'était pas El Hadj Ndiala le conseil municipal ñeent fukk lañu woon ak juróom-benn. kon lam doon def lépp dañ koy assumer ba mu jeex takk waxuma nag en tant que premier vice président mais en tant que conseiller rural mboolem bilan boo xam ne bàyyi na ko fi ci wàllu commune bi dañu koy assumer ba mu jeex takk waaw ci loolu lañ taxaw. alors ngeen ñëw 2014 également rente bi yomboon na kon bi ngay ñëwee comme nekkoon nga adjoint am na yoo doxal ñëw maire bi ci yow jafewutoon donc. non rampe bi yombut rampe bi moom wax dëgg yàlla yombut xam nga it élection locale yi li ci xew xam nga ne lu bari la. élection locale yi nag daam mën nañ ci def émission ndax dama la fàttali sànq ne nekkoon naa ci mouvement bi ñuy wax mouvement pour la renaissance du Jolof ba ci demoon ba yegg ci sax nekk secrétaire général zone Daara waaye ku ne xam na ne bi ñuy dem 2014 le ministre de l'intérieur à travers mouvement bi mu yoroon jotoon na dugg dès 2013 ci parti bii ñuy wax APR naturellement ñun ñi nekkoon ay membres donc ci biir mouvement bi it dañuy bokkoon ci biir parti bii di APR. mu seeyal ko ci. mu seeyal ko ci d'accord waaye li am solo mooy bi ñuy dem ci 2014 boobu am na ay yëngu-yëngu yu am ci suñu biir donc ba tax boo xoolee bokk mu woon ci liste bi nga xam ne moom la sama parti bii di APR tëggoon. yàlla dafa dogal donc danaa ci profité ci jotaay bi gërëm suma jarbaat Balla Ndaw am ci leneen lu mu doon yëngu beneen parti bu ñu doon wax visa. moom amoon yéene bokk ci élection 2014 yooyu ci mairie Daara waaye ba mu demee mu xamoon ne wala boog njortoon na ne dana am lu war a am te mu yéene woon ma ko mu utaale beneen récépissé pour Thiamène Pass yëkkati ko jox ma ko ci loolu ci laa dem élection gagné wu ma élection yi nag évidemment su ma fàttali ko defe naa élection yooyu ñeenti bureau de vote laa ci gagné yàlla dogal ma am juróom-ñaari conseil mun nañ dellu si ci li xewoon ba tax élection yi ñu duggee ci noonu su loo ko jaralee. alors Balla wax nga ko mais mu jig da ngeen a réeroo. non xam nga gis nga mooy li ma dal ci parti socialiste mooy xëy na li expliquer suma départ ci réew mi ak leneen ku ci nekk sa àdduna ni nga ko structuré xëy na yow rek yaa ko mën a xam gis nga doomu aadama yi suñuy ambition politique warul mën a nekk lu harmoniser wu éternellement mënta nekk. xam nga un homme politique bu am ay ambition su jógee ci lii gis leneen lu ko gën a yitteel wax dëgg yàlla en toute démocratie dafa war a dem yëngu ji ci loola nga xam ne moom la gën a sentir loolu dong la mais y a pas d'animosité parce que man mii am na fu ma jaar expliquer naa la sànq donc moom bu ñu àndee ci wàllu liggéey wala mu ànd ak keneen aussi ci wàllu liggéey dem ba ci yàgg mu gisee neneen mais loolu dañ ko koy concéder wax dëgg yàlla c'est un leader politique war na mën a am ambition présidentielle sax mais benn animosité amul. donc pour dellusiwaat ci 2014 boobu noonu la demee gagné wuñu élection yi am juróom-ñaari conseil mais nag ànd ci rek ak gëm-gëm ndax mënu nit ki foo toll di wax gëm naa destin gëm naa dogal ba pare nag foo toll rek di caalik donte amoon nañ juróom-ñaari conseil yi am na sama benn xarit ndeysaan gis nga keroog bi ñu résultat yi génnee amuñ lu dul ñeenti bureau de vote dañu ñëw tëdd fii ci digg kër gi mu découragé lool ma ne ko sëriñ bi ni may dégg xëy na yàlla xam ne tey laa ëpp yaakaar ci jot commune bu Thiamène Pass ñëpp na teg ma ne leen su ma leen ko waxee nag gëm leen ko ndax lii ma tàmbaliwu ma ko woon dara ci lu dul gëm-gëm la preuve bi may dugg 2014 campagne électorale nit ñi fii lañ dajee suma kër mag ñëpp ñu baax ñi ñu jàng kaamil dem ba ca war a tollu ñaan ma ne leen su ngeen ma mayee day ñaan gi dama bëgg ngeen formuler ko nii su dente ne lii ma tax a jóg
defar dëkk bi ak am ci ndam ku nekk gis ci sa bopp moo tax muy jóg ñaan leen yàlla jox ma ko su dente ne su ma ko joxee ci mponay mujj wala ci yàq maa ngi ñaan yàlla xañ ma ko jox ko ku koy defar wallahi lazim ña doon jàng kaamil ba ñu ngi may dégg kon ma ne leen gëm naa ba léegi donte benn conseil laa woon su dente ne ku ñaan yàlla bu yàlla waree nangu rek nangu wallahi ci la ma ñaanoon démb ak bërki démb ci loolu laa taxaw bu kenn découragé. d'accord juróom-ñaari conseil lañ am waaye jàpp naa ba léegi ne su yàlla jàppee ne commune bii kat maa ko war a jiite donc sama espoir dama koy garder ba. alors nga jiite ko entre temps tamit gis nañ ne bokkoon nga ci maire yi nga xam ni bokkule noonu ak gis-gis ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye yow Moussa Ndiaye maire bu Passe. Thiamène Passe lu ko waraloon. waaw mooy li ma la wax c'était pas le ministre Aly Ngouille Ndiaye en question à l'époque parce que 2014 déjà Ali mi ngi ci APR donc bu fekkoon ne problème mouvement wala dama koy jël responsabiliser ko nag que lii dama la koy imputer. mais 2014 ku ne xam ne le ministre de l'intérieur mi ñu ngi woon ci parti bii tudd APR dañu fi ñëw yebal émissaire dama la expliquer l'historique rek bi xewoon ñu daje fële ci virage ba à Daara donc war a waxtaan ci naka la ñuy duggee ci élection yi liste bi naka lañ ko war a confectionner mais bi nu fa ñëwee daal yàlla am lu mu dogal xam nga yàlla aussi buy xàll bunt noonu rek lay kile léeg-léeg mu bëgg a defar mbir day mel ni ku yàq. lu ci mel ni lan. xam nga bi nu ñëwee. déjà du ma tudd tur nag am na ci ñi nga xam ne ñoom la parti bi yebaloon am koo xam ne daal wax dëgg yàlla na ma gisee mu doxale yëfee man neexuma woon te it yàlla dafa am nu ma binde man bu ma d'accord rek wax dëgg yàlla damay wax d'accord ma gis nga réunion boobu dem nañ ba ci am ko ne ma sax soo defu ndànk dañuy woo gendarmerie dañuy woo le commissaire xam nga ab réunion politique bu ñu demee ba yegg ci yooyu wax dëgg yàlla dama ne ngasum njàm mi moom bu ñu cay yoori goj rek dëgg yàlla am na leneen lu ca nekk mais du ngasam njàm mi kese donc da ngay comprendre xam nga nit aussi junj doy na borom xel xëy na loolu yëpp it ñi accepté ko bokkuñu gis-gis ca biir réunion ba ak conclusion yi ca tukke mais nit boo d'accord ci mbir it bul ko yàqal mbiram bàyyi ko mu doxal mbiram nga dem doxal sa mbir loolu la ñuy def dem ab récépissé donc dugg ci biir élection yooyu mais suñu diggante ak le ministre y a aucun problème parce que moom mi ngi woon ci parti bi nga xam ne mooy APR ak commentaires yi ci nit ñi def yëpp daam tey ji laa lay wax na dara du ci dëgg moo tax gis nga dañuy wax nañuy foree béer ca ndey ja moo gën a wóor am na loolu bu la ko Moussa Ndiaye waxee wala le ministre de l'intérieur wax ko nga dégg bu ñu waxee nga ne kenn nettaliwuma Moussa Ndiaye kat moo ne ma wala le ministre de l'intérieur kat moo ne ma nga mën a comprendre nag waaye nag di jël ci mbedd yi rek di expliquer wax dëgg yàlla la ñuy expliquer xaw nañ leen a jaxase askan ñoo leen bëggoon a jaxase. waaw man de loolu xëy na du ma ko wax waaye daal moom li am solo mooy li ma ëppal solo moom xam ne li ma séq ak moom man aussi xam naa li ma séq ak moom c'est le plus important xam nga yàlla du ma bëgg ci wàllu politique sax nag di wax waxu mbokk mais nit day sagoo mbokkam di politique danoo boolewut gis nga bi may dem Linguère ci tour de famille kaamil boobu nga dégg ñi di ko def pour Leyti Tam wax dëgg yàlla boobu mouvement bi boolewuñu boobu it parti politique bii di APR boolewuñu dafa nekk sëtu Leyti Tam ma nekk sëtu Leyti Tam moomu jur maamam jur baayam Ibra Ndiaate jur Aly Ngouille Ndiaye Leyti Tam jur Pen Sangule jur Buri Pen Sangule mu jur Anta Buri mu jur sama baay mii ci kër gi wax dëgg yàlla kooku li ma bokk ak moom lan la ñuy sàggan ba dara di ko yàq waxuma la ay affaire politique xam nga comme li nga wax rek nag nit booy dugg da ngay dugg ci diggante boo xam ne xaj nga fa xam na bu baax a baax li ma bokk ak moom ma xam bu baax a baax tamit lan laa bokk ak moom te loolu ñi ngi ciy góorgóorlu saa su nekk du tee nag wax dëgg yàlla man sama njaboot gi sax dama leen di wax képp ku ci d'accord ak man wax ma ne ma kat d'accord ci man ak lii ak lële. d'accord muy aussi loolu kese muy démocratie mais yàgg nga xëccu ngir jiite li nga xam ne mooy commune bu Passe bu boobaa de xëy na am na loo xam ne xëy na gisoo na ne mi ngi nelaw ci commune bi mu yaakaar ne bu faloo xëy na dana ko mën a yee lan moo taxoon nga bëgg rek jiite commune bi ña ko yoroon lañ doon doxal moo la doyut wala. déedéet xam nga gis nga daam nit daal boo normalee pour man da nga war a am ay ambition nag wax dëgg yàlla nit boo normalee xam nga dama koy wax sànq. gis nga école normale ba ma ca waree dem rek ba concours ba amee dama dem defi parce que jàppoon naa ne lu Sénégal yi bëgg la ab jongante la xëy na samay capacité nattoon naa ko jàpp naa ne war naa cee mën a jot ma jot ci donc sénégalais bu nekk tey da nga war a am ambition léeg-léeg dama koy faral di fàttali boo toogee ak nit
nga ne ko diwa la gën sax xëy na day xaw a mer waaye gis nga diwa la gën tekkiwul na da ngaa bon nit mën ngaa baax ba pare am ku la gën a baax loolu du tekkiwul dara muy diwa la gën mais buñ ne Sénégalais boo ne diwa la gën rek day jàpp ne yow da nga na ko da ngaa bon donc nit mën na am ci lu mu nekk mu baax il fait du bien mais le mieux tamit dafa am donc ñun jàpp nañ na xëy na lii kat suñu ci téye rek wax dëgg yàlla yéene nañ ko suñu bopp te danañ ci liggéey lu ñu ci war a liggéey ba le mieux boobu nga xam ne moom la ñu séentu dina am. alors commune bu Passe tey ñu bëri ci internet yi am na ñoo xam ni laaj nañ ko ci auditeurs yi tamit laajte nañ ko mooy tey boo doon nattal na commune bu Passe fii la béyee ko ba yem fee parce que léeg-léeg nga gis daanaka dëkk boo xam ne bii day nekk ci gannaaw daara ñëw bokk ko ci Thiamène kenn xamut ndax tey mën nga xam nga délimitation bi fan la commune bu Thiamène Passe yem. waaw te boo ko aajo booy dem ma jox la nga yóbbaale carte bi. xam nga néew na nag tey dëkk yoo xam ne si amuñ carte waaye man carte bu Thiamène mën naa la ko jox nga gis limite yi ak yëpp ak mboolem dëkk yi nga xam ne donc ñoo composé kii boobu donc ci gàttal rek donc dañu wër effectivement benn commune bi ñuy wax Daara boo xoolee donc suñuy frontière ñu frontière boo jëmee ci penku bi ak commune bu Warxoox boo ca xawee déplacé wu wuti ca Saalum su tuuti ñi frontière fa ak commune bu Carni demaat ba ca kanam frontière ak commune bu Affé boo continuer mel ni ku jëm ba léegi ci ouest bi nga frontière fa ak Sagata boo demee ci ouest bi totalement jëm ci booru Louga gi ñi frontière fa ak benn commune bu ñuy wax commune de Boulal bu fekkente ne jëm nga au nord ñi frontière fi ak commune bu Kamb kon da ngay xool ne effectivement commune bu Thiamène Passe ñi am juróom fukki dëkk ak juróom-ñeent yu officiel dafa nekk commune bu yaatu mais maîtriser nañ effectivement donc contour dëkk bi bu baax a baax. alors conflit du am ci diggante yow ak Daara comme Daara moom nga gën a jege daanaka da nga ko wër ndomba sax ci dëkk yi nga xam ne moo ci daal di am léeg-léeg conflit du ci am xëccoo bi xëy na maa moom bi wala man maa war a jëfandikoo lii. xam nga lu tax xëccoo du am. frontières yi dafa naturel su fekkoonte ne dañuy forcer barrière conflit day am. mais nit ki ñëw fekk tëralin boo xam ne doo ca dara wax dëgg yàlla ñaar ñu ko séq Maawa Njaay di suma mag ma magoo ko bu baax a baax nag wax dëgg yàlla di nekk nit ku ma respecté xëccoowuñu lenn on a trouvé un dispositif naturel ñi fonk dispositif boobu amuñu ci benn xëccoo xëy na nag la cay nit de commentaire moom rek la engagé mais de source autorisée benn conflit amul ci suñu diggante. alors ndax tey yaakaar nga ne bu fekkee ne am na ñu bëri ñuy interpeller monsieur le maire na jafe-jafe bi gën a mag ci commune bi mooy mbirum suuf. financier ndax bu boobaa da nga ci ànd. non du ma ci ànd xam nga lu tax wax daal dafay ànd ak ay preuve man su ma sañoon lépp lu doomu aadama bi wax rek da koy illustrer ba nit ku ñëw donc mën cee teg sa baaraam su fekkente ne nag am nga ay exemple concret yow ma mën a tegal ci table ji nii. ñu discuter rek man tamit ma jéem a argumenté. alors bu dee Kër Cissé bi nga xam ne moom tam nga ca gannaaw Daara même Daral gi sax am na ñuy romandaan ne ci commune Thiamène Passe la bokk ndax dëgg la. waaw xam nga loolu rek wax dëgg yàlla ñi koy wax man damay ragal na rek dañ ko war a teg fu leer mooy li ma wax te kenn musul dégg aussi Thiamène revendiquer ne wala boog nga dégg le maire de Thiamène revendiquer à travers la presse wala beneen canal que ni lii di Daral gi nga xam ne donc mooy Daara. Thiamène daf ko soxla wala Thiamène dafa am lu mu ciy wax xëy na li may wax rek frontière naturelle yi noonu la tëddee doonte sax tey man fekkoon naa tey am lu bokk ci Daara mu di Daral gii ñoom ñi dem ba ci seen biir sax ñi reconnaître que ni lii kat ci biir Thiamène la bokk wax dëgg yàlla defuma ko yitte ndax defuñu ko fi kenn pour askan wi Sénégal la tax ñi def ko fi donc nit ñaa ngi ciy liggéey fa lillaahi alhamdu. alors bu dee Kër Cissé gi nga xam ne gi fa la commandant Cissé nekk it boobu tamit moom kenn naatable wu ne commune Thiamène Passe moo ko moom mais anam bi ñu ko joxee. ndax leer na. c'est très clair xam nga gis nga kër nañu nit ñi bu ñu jaxase lu bari gis nga ku yor xaalis soxlaa jënd keccax wala nga soxlaa jënd jën da ngay dem ca marché ba ku ne xam na ne collectivité locale bu dee maire wala président conseil rural ñaari mbir moo am décision ak délibération gis nga bu doon tey na day yomb. dañuy jox capacité maire wala ñu jox ko président conseil rural nekk ci mbirum foncier am nga droit jël décision mais suuf kenn du ci jël décision su ma bëggee nommer nit tey damay bind kayit décision de nomination mais soo bëggee joxe suuf ci délibération nga ko mën a joxe te man effectivement en 2009 j'étais là commandant Cissé di sama xarit xam na ne xëccoo nañ xëccoo bu metti wax dëgg yàlla ndax
gis naa ne lii am na maa ngi doon ànd ak Alaaji Njala mu jëloon wàllu woowu yëpp teg ko ci sama loxo bi ma ñëwee la ma soxla woon rek mooy régularisation mu wan ñi benn këyit boo xam ne wax dëgg yàlla donc day firnde ne lii moomee lan la yàlla dogal na nag la cay am lépp ba ñu ko rombo it dellu siwaat nañ fii ci conseil rural bi ñu teg délibération conseil yi voté ko jox ko sous-préfet mu approuvé ko ñu jox ko ay papier kon kër ci gi ci la bokk. absolument oui. alors mais wax nga ay délibération mais ñi nga xam ne xëy na dañoo jàpp ne ay permis d'habitat nga leen jox ndax bu boobaa tamit ñoom tam duñ ne wax ji fan lañ ko teg lu tax nga joxe li ni mel. comprendre ma. permis peut-être ñi nga xam ne jënd nañ suuf bu ma jëlee ki nga xam ne kii moom mooy suñ benn internaute di ma jóob moom itam fekk ba ci Véréane ñoom nee nañu daanaka am nañu ay kër yoo xam ne xëy na jënd nañ ko waaye booba tey këyit. non non firndeel dëgg-dëgg amul. non c'est faux c'est faux. gis nga li may wax nii. waa Véréane yëpp ñu ngi may dégg ñaari lotissement moo mos a am Thiamène donc lotissement kenn mënu fa tudd jënd. waa Pass Véréane yëpp ñu ngi may déglu. ce qui s'est passé bi ñuy enclenché déjà lotissement boobu dañu ñëw fekkoon nañ ñeent fukki parcelles ak juróom-ñett yoo xam ne ñeneen ñu dut Thiamène ñoo ko lotissé woon mais effectivement ci kaw waxtaan ñooñu dem ba gis ne wax dëgg yàlla ko dugg nañ ci dëkku jaamur. waaye nag ñi ànd ak seen xel ànd ak seen dal na gannaaw lii kat erreur la nañu ko jël delloo ko seen borom les 48 parcelles dañu woo la chef de village ba mu ñëw ñoom ñëpp ñu may déglu ñu ne ko wax dëgg yàlla soxlawuñu ci dara gannaaw lii daal dañ ko nattoon te ci sa biir dëkk ñeneen ñoo ko nattoon te sa biir dëkk la bokk te ñoom delloo nañ ko commune bi jëlal ñeen fukki kër yooyu ak juróom-ñett nga jox ko doomu Pass soxlawuñ ci 1 franc le chef de village mi ngi may dégg. su ko bëggee weddi may ko chance mu ñëw weddi ko toutes les 48 parcelles ñu yëkkati ko teg ko ci loxom yàlla dogal dès 2013 du ñu amoon pour lotisser aussi Véréane 2013 la waxuma 2014 de 2013 délibération bi mi ngi fii ba defoon plan beeg yëpp donc ak ki fi nekkoon xëy na loolu ci 2014 bi ci la ñu ko mottali ba léegi chef de village mi may dégg man dama waxoon ne lotissement bi bu ñu ko defee. ku dëkk mbëllëxe taxul ñi di ko def ku dëkk daara taxul ñi di ko def ku dëkk ngab taxul ñi di ko def mboolem la fay juddoo ci ay parcelles wax dëgg yàlla dañ koy yëkkati teg ko ci loxol doomu dëkk bi. gis nga la ca topp ci 48 parcelles yooyu chef de village mi may dégg dañu yëkkati attestation yi ca aju yëpp première tranche bi ñu daggaat c'est une centaine de parcelles yëkkati nañu attestation yi yëpp teg ko ci loxom yàlla dogal parcelles yi nga xam ne moom lañ ko war a mujj a jox. le nombre de cartes d'identité bi mu ñu jox supérieur ak l'existant ak la fa nekk on a demandé à ce que parce que ëpp na nombre 27 boo xoolee tey lim ñi indil ci ay cartes d'identité yëpp su fekkonte ne amoon nañ yeneen ñaar fukki parcelles ak juróom-ñaar lu ñu dolli ca ya fa nekk nii ñu mën ko jox attestation yëpp. alors kon ma mottali. ma yeggale mais assiette bi dëgguñu woon lépp on a demandé ñu ne ko. comme géomètre bi xëy na dafa nekk ci beneen région di am leneen lu muy liggéey su ñëwee la desoon ci assiette bi moom di nga ci mën a am yeneen ñaar fukk ak juróom-ñaar yu complète li nga xam ne moom nga fi jot a am de sorte que ñu jox la l'ensemble des attestations nga séddale ko ñi nga xam ne ñoo ko doon xaar mais keneen ku mën a wax ne am na leneen lu wuute ak lii jox nañ la opportunité nga ñëw expliquer. alors ma Diop ñu mottali laajam kon koppar yooyu lay fan la dugg ak lan la jëriñ. mais attends ku ne xam na ne. ku ne xam ne wax dëgg yàlla quittance du lu ñuy créer gis nga quittance ak permis ay kii lu ñu ko wax reçu yi nga xam ne moom la ñu utiliser pour yeneen exploitation yi da ngay def commande mu jaar trésor ñu estampillé ko quittance boo ci dagg suñu demee ba versement jot même booy verser ji da ngay yóbbaale quittance yi boobu le payeur il te dit jour sàngam joxoon naa la quittance yi boo xam ne ça va de tel numéro à tel numéro ku ci nekk attestation ba nga yor. tey ab quittance moo ca lalu ku ko bëgg nag xam moo xam chef de village la wala ñaka jege wax dëgg yàlla man damaa jàpp ne ku bëgg a vérifier loolu boo ñëwee ñi wala suñu état de versement ku ne xam ne wax dëgg yàlla xanaa maire wax dëgg yàlla mënul jël ay 10 000 francs nag di def ci poosam rek. alors te xaalis boobu war a jëm trésor. alors monsieur le maire Moussa Ndiaye bu dee course épique bi tamit xëy na tamit coow am na ci ndax Daara ko moom wala commune Pass moo ko moom lan moo ci position monsieur le maire Moussa Ndiaye. xam nga Thiamène amoon na course épique mais dañ ko mujj annulé dawal nañ fi sax yaakaar naa benn yoon donc ñun ñoo joxe woon suñuy tool ak suñuy bokk yi nekk Thiamène gi
mais par la suite nag affaire bi dañ ko mujj annulé daara aussi dem ubbi beneen course hippique donc ñaari bokkul quand même wax dëgg yàlla amul benn problème. d'accord alors au delà de ça tey tamit xëy na ci commune bi la ñuy desandi marché bu Melax tamit am na ñoo xam ni interpellé na si ci émission Daouda Thiam moom itam di journaliste ci émission boo xam ne seq nañu ko alors mu jàpp ne xëy na war nga gën a mën a leeral li nga xam ne lii moom nga tabaxee li nga xam ne mooy marché boobu gannaaw bu mu ko duppee am mbaar. leeral maanaam ci ban côté. financement bi fan la jógee ak la nga ca def ndax méngoo naag la nga xam ne di mooy ku ko teg tey jaxaran da nga wax ni lii kat war naa méngoo li nga xam ne monsieur le maire loolu daal xam nga lu tax man daam du ma ci sori dama am loo xam ne rek il faut que sénégalais yi tey comprendre ko gis nga doxalinu mairie ay principe la ku xam marché public nu muy doxee wax dëgg yàlla ku xam comptabilité publique nu muy doxee dama jàpp ne doo hasardé wu ci dara te li ñu def yëpp ci principe la ñu ko teg xam nga dama koy faral di wax saa su ne peut-être ñu bëri dañuy jàpp ne le maire tey bu bëggee defar ab marché wala yooyu day toog bureau rek waaye man day jàpp naa ne nangam ji su ma ko defee war naa mën a kii waa te maa def nangam mais ça ne se passe pas comme ça marché public dafa am fu muy jaar xam nga tey loo bëgg a tabax loo bëgg a def ci wàllu investissement am na division appui à la maîtrise d'ouvrage bi nga xam ne moo nekk agence régionale de développement da ngay dem foofu nga ne leen dama bëgg a jëlee ndox tel dëkk yóbbu ko tel dëkk wala dama bëgg a construire salle de classe wala dama bëgg a construire ab marché donc il te faut un devis ci kaw devis boobu donc ci ngay lancer sa appel d'offre wala sa demande de renseignement et de prix su ko defee entrepreneur bi koy gagné donc day ñëw defal la liggéey bi conformément à devis boobu nga xam ne moom nga jot. Ce qui s'est passé pour le cas spécifique de Melax xam nga man de d'accord naa waaye jàpp naa ne édifice bu mel noonu du Melax rek nga koy fekk ci département bi dëgg la wala dëgg. amul feneen foo ko romb. am na war xoox. kay xam nga fan laa doon amee jaaxle suñ jëloon ñaari édifice yu nekk ci département bi ñu def benn enquête waa ñun day dem nañ dëkk boobu nga tudd sànq waaye dañoo gis ne day xaw ma mbaar la xaw ma magasin la xaw ma comme nu ko nit ñi leen neex nañ ko tuddee man damaa gis ne moom daanaka moo dàq bopp caameen bi sax waaye day bi nu gëstoo dañoo gis na 7 millions lañ ko defaree waaw mu dàq bopp caameen bi lool nag caameen ñëw ñu def ci juróom-ñeenti millions ak lu tegal waaw loolu moom sëñ bi yéeme na di man c'est que genre argument yooyu laay xaar donc mu nekk benn enquête boo xam ne aussi day nekk enquête bu mat wax dëgg yàlla ku kuy wax ci marché Melax war na la jaral nga dem ci dëkk boobu nga tudd sànq man de la ma ci xam mooy lu ma wax en terme de prix mais je sais que dëkk boobu nga tudd espace ba 190 mètres carrés la fii di Melax 200 mètres carrés la waaw nañu dem étudier ji prix yi nekk foofu ba pare doog a ñëw étudier prix yi nekk fii. yow sa prix ñaata nga ko defaree Melax. on est à 9 millions et quelques su fekkee du ko jëru wax dëgg yàlla man aw ma problème boobu xam nga li tax. jaar naa ci wàllu procédure donc marché li ma war a def yëpp def naa ko wax dëgg yàlla la ma waxoon keroog bu fekkente ne nag entrepreneur mooy def tey bu gañee ab marché ñëw xaaj ko ci digg ba jël xaalisam jox maire ba wala mu jox kenn mais kooku c'est son affaire la preuve man wax naa ne ki gañee marché Melax bi ki ko liggéey mosul liggéey ci commune bu Thiamène Pass depuis commune bi nekk commune rurale ba ndege ni mais am na ñeneen ñu ma xam su doonte ne teraanga yu may yéene rek mais am na ay xar yu nekk ay entrepreneur ma yéene leen ko même man dama bëgg ñu concret xam nga concret mooy lan ni ñu wër la Sénégal wër la région édifice bii du Melax rek la fi am mbooleem fu mu am képp ku mu ñor mu jaral la nga def enquête lan la coûté wax dëgg yàlla su fekkee dafa waroo ak li yeneen marché yu coûté à partir de ce moment man damay am problème mais su loolu amagul rek wax dëgg yàlla man damay jàpp na débat boobu mënuma ci sori. alors monsieur le maire xëy na laata ñuy génn li nga xam ne mooy commune bi di dugg ci conseil départemental bi laaj bu ci mujj mooy gis nañu ngay appui xëy na ci li ci mujj mooy lu jëm ci daara yi mooy lu jëm ci nga xam ne mooy bérébu fajukaay yi moo xam lu jëm ci wàllu njàng mi ndax bu boobaa loolu lépp monsieur le maire fan lay jëlee ay recettes am ci commune bi. waaw ñun daal ñi ngi sant yàlla bu baax a baax. parce que dañ ne monsieur le maire Moussa Ndiaye ku am xaalis la bërile baax na waaye barkeel moo ko gën Thiamène daal bëriwut ay ressources waaye li fi nekk que néew barkeel na ba lu ci nekk rek ña ngi cay comp di ko dugal fañ ko war a dugal te xam nga ay gor a fi nekk nag ndax dañuy wax gor du wax suuruma waaye sañ naa wax musuma xëy na dana jafe pour que ñu suural ñëpp mais danañ fexe ba compétence yi nga xam ne moom la ñu dénk wax dëgg yàlla ku ci nekk rek ñu compal la donc am luñ ci dugal
monsieur le maire am na xaalis ci bu wér-wér ndax ku am lu ëpp xaalis rek am nga xaalis am nañ gëm-gëm yàlla mooy séddale yàlla moomu jox nañ ko suñu bopp ba mu jeex tàkk moo tax dañuy jàpp ne ñàkkunu dara ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. alors recettes yi fu muy jógee ci marché yi suuf fi wala est-ce que bëri ngeen ay marché sax. waaw xam nga tudd nañ fi sànq lotissement Thiamène jàpp naa ne muy dëkk bi tey gën a néew le frais de bornage xam nga frais de bornage ñaari junni wax dëgg yàlla loolu bariwul mboolem kër gu ñu fi ñoxe mos a joxe duñu wax ne frais de bornage yi au départ bi ñu nekkee ci commune rurale bi 12500 la woon mais bi ñu ñëwee commune ñi def ko à 10 000 francs loolu yëpp donc dafay dugg ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyee suñu mbokki chef de village yi di collecter li ñuy wax minimum fiscal donc muy benn xeetu impôt boo xam ne dañ koy jëlee ci chef de carré yi di ko indi évidemment aussi di ko dugal ci suñu fonctionnement loolu aussi baax na ñu préciser ko yàlla dogal tey xëy na bariwuñ ay équipement marché boo xam ne wala benn foraay boo xam ne dañ fay mën a yëngu di fa am dara yooyu amul ci biir Thiamène tey lenn li nga xam ne moo fi xaw a tane mooy la ñuy exploiter donc ci carrière mbecc boobu loolu aussi mu di jur dara donc ñuy boole ko ak li ñaata par exemple. ça dépend ça peut être par moment 6-7 millions mun nañ ko fa am annuellement loolu aussi day def ñuy jàppale ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. alors yan projet par exemple yoo xam ne xëy na ñu ngi koy gën a xaar te du yàggate yi ci commune bi ak Moussa Ndiaye. waaw li ñuy wax daal gis nga yaakaar mooy lépp te yaakaar jooju fu ñu mën a toll dañuy ànd ak yaakaar jooju gis nga bi may coupé sama téléphone sànq nii nit daf ma doon woo ci wàll woowu la ma doon woo donc am loo xam ne am na yéene def ko ci Thiamène bëgguma tudd turam mais Sénégal yëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla mu am yéene aussi bi mu ñu yërëmee ba pare nekkat gis naa li ngeen di def te dëkk bi donc bëgg naa ci ñëw dugal ci sama loxo te loolu dootul yàggati fekk nañu nag sur le terrain yaa ko tudd sànq la ñu mën ci daara yi ñu ngi koy def li nu mën ci école bi ñu ngi koy def li nu mën ci jeunesse bi ñu ngi koy def li nu mën ci jigéen ñi ñu ngi koy def kon keneen ku ñëw tamit daf ñuy jàppale yokku ñu rek te incha allah jàpp naa ne balaa yàgg aussi loolu lépp dinañ ci teg suñu bët. alors Pencum Jolof mbokki seen émission Pencum Jolof ñu ànd ceeg maire bu Thiamène Pass nekk secrétaire général bu conseil départemental bu Linguère Moussa Ndiaye xëy na ñu dugg ci conseil départemental bi parce que li ñu ci ci waxtu daanaka li ci des mi ngi xëcc Ibrahima Ndiaye moom fii la dëkk fekk baax moom ay cant ak gërëm la daal di biral jëmale ko ci yow ci sa woyof mais gannaaw loolu lan moo boole monsieur le maire de Thiamène Pass ak conseil départemental bu Linguère. jërëjëf Serigne Dame dana nekk question boo xam ne danaa ci sawar a tontu ndax question bi soo ma ko laajul woon tamit damay am problème ndax émission bu ñëw mel nii su ma ci ñëwee tamit wax dëgg yàlla bëggoon naa beral cant ak ngërëm le président du conseil départemental de Linguère par ailleurs président du conseil d'administration port autonome Dakar muy maître Amadou Ka xam nga yàlla dafa dogal comme li ma la expliqué ci 2014 bi bokkoon naa ci parti APR bi ma nekk ba léegi waaye dem ci beneen liste xëy na loolu soo ñëwee ba yàlla def la ci maire dafay créer benn gap léegi moom bi mu xoolee nee na gap boobu xaw ko métti loolu daal te mu nekk responsable politique ci département bi ñëpp ràññee ko mu ne damay dem seeti Moussa. donc il m'a pris au téléphone ni ma dama bëgg a ñëw sa kër yàlla xam na ko. ma ne ko président man de gis nga maire gi nga ma nekk du tax aussi ma bañ a ràññee samay kilifa yéen ñi ne ci département bi li leen yàlla def nangul naa leen ko yéene samay kilifa foo nekk danaa la fekk. du ma la ñaan benn yoon ngay déplacé wu di ma fekk sama kër yàlla xam ne nii la dem ma demee këram donc ñu waxtaan mu ne ma am na lu ma la bëgg a dénk fekk boobu sax maa ngi nekk proviseur école ma ne ko amul benn problème wax dëgg yàlla gannaaw lépp njëriñal jolof la ak njëriñal réew mi man loola danaa ca dox incha allah ba keroog muy sotti donc moom moo bind kayit nommé ma secrétaire général conseil départemental bu Linguère ma di ko sant bu baax a baax ndax aussi nekk na teraanga bu mag te it dana bokk ci lu may damoo xëy na bu ñu demee ba ci taarix buñ ne ban jolof moo mës a dëkk jolof njëkk a nekk secrétaire général au conseil départemental bu Linguère duñu wax kenn ku dul Moussa Ndiaye. dëgg yàlla loolu si teraanga ndax suñu benn internet boo xam ne bi xëy na moom dafa jàpp ne da nga xawoon a réeroog le ministre Aly Ngouille Ndiaye ci wàllu politique nga nekk département bi nekk maire bëgg am wéeruwaay ci ak kilifa goo xam ne xëy na moo la sut moo tax nga dem ànd ak moom. ñun suñu wéeruwaay wax naa la ko sànq yàlla dong la wéeruwun ci kenn ku dul yàlla xam nga bi may def leeral bi ci buntu commune bi fii dafa am ku ma laaj question bu xaw a méngoo ak sa question bii ne ma est-ce que ànduloo ak maître Ka parce que da nga am ak Aly Ngouille différent ma ne leen mooy ba ma dellu si waate ci mbokk gi yëpp képp ku jàpp ne aw yat laa wooy xeexi nit boo yeboo nga riggal
parce que doxuma ci yooyu lépp lu ma waaye présenté daal ci liggéey su ma seetee ne lii am naa capacité ma ne ci waaye ànd ak benn doomu aadama pour faagal ba ca des ku xam Moussa Ndiaye xam ne doxul ci loolu ci yàlla dong laa wéeru Maître Kat njëkk ak teraanga ak bëgg liggéey ak bëgg Jolof ak bëgg Sénégal ci laa ànd ak moom waaye awma ak ambition benn yoon donc pour xaajale ko ak qui que ce soit donc lii daal mooy suma compagnonnage ak moom. alors monsieur Ndiaye xëy na dinañ wax ci lu jëm ci conseil départemental bi c'est vrai que ñi ngi doon romandaat lu jëm ci wàllu détournement am na koppar yoo xam ne xëy na am na fu mu waroon dugg fa wala waroon nañ koo gisuñ ko boobu ba tey xëy na wax nga ci waxati nga ci mais dafa mel ni wax ji day gën a yokk ndax boobaa da ngeen wax tontu yi ngeen indil askan wi moo xam ci lu jëm ci abattoir bi moo xam lu jëm ci ay woto yi da ngay wax ne ñi la déggut wala yéen si boppam yéen a leerul askan wi. waaw amul solo xam nga tax amul solo liggéey ak wax dafa am foo dem nag xam nga dag na ñi wax boobu ba léegi ñi ngi wax waaye ñi liggéey ñi ngi liggéey rek man de jàpp naa ne nag wax dëgg yàlla état du Sénégal bu jàppee alal ju nu toll yëkkati ko jox ko conseil départemental te bu fekkoonte ne sax nag ci valise conseil départemental la nekk. mu mën a jaaxal ñëpp waaye mu dugal ko perception trésor public yor ko nekk dans un compte spécial ku xam lu compte spécial tekki ndax xaalis bi du ci accès du tout wax dëgg yàlla loola man dama wax ne gis nga Sénégal yi dañoo dëgër fit sénégalais ngay gis taxaw ak moom na ko PIB Sénégal ñaata la du la ko wax pare nag pour discuter ci économie Sénégal pendant 24 heures mais vous croyez que ça c'est normal gis nga nit boo xamul tey comptabilité publique naka lay doxe wax dëgg yàlla pour man nga engagé wu ci yenn discussions yi sax dama jàpp ne c'est suicidaire. alors ñi ciy wax ñëpp kon dañ ciy xaru waaye xamuñ dara. li ñu xamul rek jéggal nañ la bokk na ki si njëkk a wax mooy le journaliste Daouda Thiam. waaw xam nga man ñëw du ma personnaliser sax débat. non c'est-à-dire da ko fësal ba ñun ñëpp gis ko. xëy na ce qu'il a dit très haut am na ñu ko doon xalaat ci suuf loolu dong la léegi-léegi gis nga dafa am nit ñoo xam ne seen position il faut ngeen comprendre créé wuñ dara li ñuy wax ci kaw dafa am ñu koy ruumandaat ñoom nag comme c'est des hommes de principe bëgguñu làq seen dara li ñu dégg nit ñi di ko ruumandaat ñi di ko fësal mais duñu ko personnaliser farale ko am na peut-être ñeneen ñoo xam ne ñoo ko jox information. ñoo nekk ci gannaawam. mais absolument. mais bu doon Daouda ak moom rek xam na lu ko leer ci mbir yi. c'est un journaliste information bu ñu la ko joxee waaye ku ne xam na ne presse boo ciy dund nag wax dëgg yàlla da nga koy exploiter information fu mu mën a jógee bu ñu la ko joxee nga exploiter ko. dañ ko jox pour yow. loolu la def même buñ ko joxul sax mu dem wuti ko mais presse noonu lay dundee wax dëgg yàlla mais nag da nga dégg léeg-léeg ñu ne biñ accroché conseiller sàngam lii la wax def ay citation ça veut dire que loolu aussi am na ci nit ñoo xam ne donc am na ci loo xam ne ñoom ñoo ko expliquer seen bopp. mais bu fekkee ne moom wax na ci ñu dem ba ne xëy na am na kilifa yoo xam ne jóge nañ ci ministère gouvernance bonne gouvernance alors ñëw ngir déglu na leen yow déglu na maître Ka ndax boobaati da naan déglu googale am na. waaw xam nga gis nga daam man nag ab enseignant la nekkoon censeur nekk proviseur ku ne proviseur xam ne wax dëgg yàlla xam ne ci inspection d'académie ci la wékku ñaata yoon lañ ma inspecté sama àdduna xam nga man dama ne bul bañ ku la seet mais bu fekkente ne ayib lay seet ci yow fexeel ba bu mu la ca fekk. mais seet boobu ndax je suis prêt tey ci li may def. billahi lazi la ilaha illa huwa que chaque jour ñu envoyé ma une mission d'état pour que mu xool li may def lan la. envoyé nañ leen ko. l'inspection de l'administration locale ñëw na fi. alors rapport ngeen di xaar donc. bu ma waxal ay rapport xam nga rapport weesuut conscience tranquille man dama ne gis nga mag mu baax dafa mos wax ne ma lépp looy wax xëy na nit dana wax ba pare ñu laaj ko sax li nga wax lu tax nga wax ko te du ko xam mais lépp looy jëf fexeel ba buñ la ko laajee nga mën ko expliquer te fas naa yéene nag ba keroog may sàngoo suuf bépp jëf bu ma jëf ku ñëw ma tegal la justificatif ci kaw table. alors te du ma ci am benn gàcce. déglu bi nu mu demee woon ci li nga xam ne lii moom mooy milliards yi ñu wax ne millions. l'inspection de l'administration locale. sa première mission de conseil la. xelal la loolu mooy première mission. donc ci cadre boobu ci la du ñëwee woon donc au conseil départemental. c'est normal mu coïncider gis nga mission bi. ñu ngi ko planifié woon depuis 2013. mu coïncider évidemment ak benn contexte bu particulier mais man dama ne xam nga waxuma inspection de l'administration locale. mais Moussa Ndiaye secrétaire général gii mu nekk tey balaa ngoon yàlla mën na moom bakkanam dëgg la wala dëgg wax dëgg yàlla kon damay bàyyi sama xel na lépp loo xam ne tey war naa ko fi bàyyi lu rafet rek lay doon place boo nekk am na koo fa remplacer te ëllëg da nga fa jóge keneen remplacer la ci wàllu liggéey nag laa ne am naa ay ayib
am naa défaut lool mais billahi lazi engagement bi ma jël sama bopp mooy liggéey man jàpp naa ne du ma ci def faute boo xam ne damay gàcceel sama bopp gàcceel samay bopp. alors ñëw nañu dem nañu yéen a ngi xaar kon lu ñu wax ci yéen. xaaruma dara. je suis liggéey normalement war nañu am. lañu sama liggéey c'est tout à fait normal. ku mu neex nga apprécier ko nu la neex. ñoom waxaguñ dara la conscience. waxaguñ dara ñoom monsieur le maire. c'est pas ce qui importe. man je ne travaille pas pour une inspection. liggéeyuma pour ministère gouvernance locale damay liggéey pour suma askan. liggéey suma réew ànd ak conscience tranquille quel que soit l'issue te issue ba du doon lenn ça je tiens à te le dire aujourd'hui du doon lenn nag lu dul issue heureuse je suis catégorique. d'accord Isma Ka bokk na ci APR moom itam ñoo xam ne ñi ñoom nee nañu li nga xam ne moom mooy ndaw ñoo ñële nga xam ne nguur moo leen yebal ñëw nañu déglu leen ndax buñ demee tey ba génne rapport ne mbir ki ay njuuj njaaj am na si ndax monsieur le maire nekk secrétaire général conseil départemental bu Linguère day tekki ndombal tànkam. man bugguma ñuy liggéey ci ay conditions ay hypothèses ay si dama lay wax li nga xam ne mooy li am le conseil départemental le président du conseil départemental am na ci conscience tranquille dama bëgg boo ma ko mayee dossier bi ñu agité woon muy le dossier des abattoirs wax naa ne la l'argent consigné ci benn compte spécial gis nga ci fàttali chronologie dafa am solo bi may jàng ci bind yi nga xam ne fesaloon nañ ko ci internet jàpp naa ne bind yéen doon bind fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre la ñu ko bind ñun suñu avis général de passation feeñ ci journal d'État Le Soleil le 24 octobre ñu def appel d'offre le 26 octobre defaat appel d'offre le 29 octobre article bi ma lay wax nii génn le 16 novembre waaye chronologie boobu war na am lu ci Sénégalais yi jàng man su fekkoonte ne wax yooyu dafa génn sax ñi dem ba le 17 novembre wala le 18 novembre ñu tàmbali caa def ay jéego kon ñu ne lii moo expliqué lii mais ku ne xam na ne Le Soleil booy wax dëgg yàlla journalu réew mi la c'est un journal très populaire ci la ñu def suñu avis général de passation su la ñuy def aussi suñu appel d'offre li ma lay wax nii le 24 le 26 ak le 29 octobre la ñu toog ba fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre wax yu mel noonu génn jëmale ci abattoir yi. ça veut dire que loolu dérange wu. en tout cas répondre sama question bi ndax bu fekkee ne tey jii comme ni ko Isma laajee bu fekkee ne dem nga ba li ñuy lëñbët kat nee nañu lii lu am la ndax da ngay teg sa ndombal tànk seen conseil ah mais ni ngeen yore conseil départemental bi. kan moo ko doon lëñbët. ah mais ndaw yi bu ñëw ne ministère. lan lañ doon seet. ah mais loolu laaj naa la ko bu njëkk. justement moo tax ma ne la xam nga mission nee naa la IAL seen mission de conseil la kenn mun laa wax nag ku dul man wala président conseil départemental wala l'inspecteur Diop lañ fa liggéey kenn mun la ko wax. moo tax gis nga nit ñi nañu bàyyi di ko wax tey ci émission bi Pencum Jolof amul solo parce que it wax dëgg yàlla état du doxe noonu man jàpp naa ne aussi ci état la ñu nekk du doxe noonu mais ay démission nag ay yooyu dañoo yëggugut ci yooyu yëgguñu ci yooyu ñun daal ñu ngi liggéey bu yàlla jeexalee suñu mission ñu nangu jeexal gi mu ko jeexal. d'accord alors juróomi moo ñu desee gën gaa bëri Mor Sall moom yaakaar naa tontu nga laajam xaw ma ndax doy na ko wala doy ko lu jëm ci wàllu suuf si la doon laaj lu jëm ci li nga xam ne mooy Samba Dollar Sow moom itam barke ji li mu laaj mooy ne xëy na yéen a ngi ci njeexantalu mandat ci conseil départemental bi tey ban bilan ngeen mën a teg ci yoxoy askan wi. waaw man de su ma ko mënoon dinañ def benn émission spéciale sur le conseil départemental xam nga nit ñi dañuy il faut que ñuy gëstu. fukki commune ak juróom-ñeent defe naa ñoo nekk ci département bi nga boole ci conseil départemental muy ñaar fukki collectivité locale lu dëgg gis nga boo liree code général des collectivités locales dañu lay wax ne ci mbirum développement moo xam jëm ci économie jëm ci wàllu culture jëm ci wàllu éducation xam nga département ba compétence ba la ci ëpp solo mooy lan mooy faire la promotion de ces compétences là. Donc le département a compétence pour promouvoir le développement économique voilà nangam culturel donc loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Cela veut dire quoi tey bu fekkonte ne ci rôle boobu nga xam ne moom la ñuy gën a séntu ci ñun defuñu ci dara problème day am mais mën naa la limal tey yenn secteur yoo xam ne moo xam ci wàllu formation la wala ci wàllu investissement loo xam ne déjà def nañ ko ci département xam nga résolument depuis 2015 kooku waxul tey xëy na du comprendre. conseil départemental chaque année construire na ñeenti salle de classe ak ñaari bureau principal depuis 2015 c'est-à-dire que xam nga loolu wax dëgg yàlla dañuy wax nag xalangu dajul suuf la xew Barkédji mooy Thiamène mooy beneen commune te dama jàpp ne bu commune yooyu conjuguer seen effort ak conseil départemental rek
donc liggéey bi dana yaatu ba ku ci nekk gis ci sa bopp mais yemuma ci investissement ci wàllu éducation rek. hôpital Linguère tey SAU bi nga xam ne moom la ñu war a tabax mais bu ñu ko defee waa Barkédji lañ ko defal waa Thiamène lañ ko defal c'est une valeur de 100 millions. D'accord boo xam ne donc conseil départemental moo ko def tey. alors Ibrahima Ibn Ka moom itam bu loolu la fekk baax moom itam nee na en tout cas yéen a ngi si njeexantalu mandat de mais dafa mel ni moom seen liggéey ci conseil départemental bi commune Boulal bokk ci ndax ñoom gisuñ ci 15. non mooy li ma la wax rek xam nga commune Boulal c'est une commune Thiamène c'est une commune dama jàpp ne tey waa Thiamène bu ñuy interpellé li ci ëpp solo wax nga ko sànq ci biir émission bi le maire rek la ñuy wax dafa am donc conseil départemental nekk na lu bees mais gis nga mission yi dafa jaroon ay émission pour ñu expliquer leen fonctionnement conseil départemental mooy la école su fekkente ne dañuy def ostracisme wala ñuy def ségrégation bu boobaa mën nga wax ne commune Boulal gisu ci seen bopp mais bu ñu jëlee tey fourniture scolaire ñu ne dëkk bu am CM danañ la jëndal photocopieur te def nañ ko wala dana la jox nangami raam de papier parce que principaux yi ñoo ko demandé def nañ ko yow su loolu egsiwul sa dëkk mais sañ nga ne wax dëgg yàlla conseil départemental gisuma ci sama bopp mais man jàpp naa ne ci wàllu éducation investissement yi ñuy def ci biir lycée yi ak ci collège yi dëkk bu am lycée wala collège gis nga ci sa bopp. alors en parlant de wàllu njàng ak njàngale mi Maodo Sémou Niang moom itam mi ngi dëkk Mbëlëxe mu ne di lay interpréter en tant que professeur naka nga gisee ci commune boo xam ne bii jël misaal seen commune bu Mbëlëxe jël ay salle de classe CM transformé ko def ko marché. waaw man daal foofu conseil rek laa fa mën a joxe. je suis maire de Thiamène Pass honorable Aliou Dia mooy maire Mbëlëxe. professeur de la interpellé en tant que professeur. en tant que professeur it xam nga bu ma nekkee professeur it xëy na question bi wax dëgg yàlla mbiru nit kuy jiite ab dëkkam la ak waa dëkkam dama leen di jox conseil daal ñu waxtaan ba trouver terrain d'entente mais awma beneen commentaire particulier boo xam ne war naa ko def ci wàllu woowu. alors Ibrahima Ndiaye dëkk Cissé moom itam ci commune bu Yang-Yang carrière yi nga xam ne moom moo am Yang-Yang moom itam mu yaakaar ne xëy na buñ koy war a exploiter ñi nga xam ne ñoo nekk ci douane ba war nañ cee gën a mën a jëfandikoo seen i xale am cim xëy booba tamit lan mooy sa position ndax da nga yaakaar noonu la war a demee wala. waaw man de carrière bi ma yor fii ci Thiamène wax dëgg yàlla bu traditionnel la waaye lu mu bon ñaari doomi Thiamène ñu ngi ciy xëy di ci am dara commune bi di ci am ay millions at mu jot foofu tamit conseil laay jox maire bi rek na gën a tokkuwaat donc seet bunt yi nga xam ne war na ko exploiter yëpp ba li nga xam ne moo ko moomal boppam mu war ci jot. alors Ka Bewdo moom itam bokk ci maître Ka ne dal nañu ko am xam-xam mais lu jëm ci li nga xam ne tey moom mooy Daara ak Thiamène commune bu Thiamène daanaka gëndaloo na dem na ba bu muy sax fi ñu toll nii benn dëkk lay doon ndax mu ne yaa ngi koy waajal ba nga kenn ku ne xam li nga moom. non du kenn ku nekk xam li nga moom réew mi sëñ bi ñoo ko bokk. gis nga man dama jàpp ne tey li may wax xëy na ñi nekk ci touche rek ñooy wax loolu mais su ma diggante ak la maire Mawa Ndiaye macha allah dafa rafet te lépp lu mu xalaatoon tey ni ma bëgg naa ñu liggéey ko ci ñaari dëkk yi bu kerogee ma xaar ci sama tànku tubéy donc intercommunalité tey lu ñu bàyyi xel la ndax suñu survie daf ci dépendre je pense que xëy na tegugun ci ay jéego yoo xam ne yu concret la mais avec le temps heure bu ko kenn ci ñun na mee rek donc dañuy inéluctablement dañuy dox ci loolu mais benn problème vraiment amul donc pare nañ benn coow du am suñu diggante xam ne donc réew mi c'est un territoire unique par conséquent loolu aussi souveraineté nationale boobu dinañ ci dox bu baax a baax. alors xëy na laaj bu mujj bi mooy Baba Ndiaye moom itam dëkk Ngap moom gis na li nga xam ne mooy sa taxawaay ak askan wi fi ñu la teg mu ne ndax jàpp na tey fi ñu toll nii xalaat nga dem ba bokk ci gouvernement bi bu boobaa tamit ndax du am benn jeexantal ci sa njaboot. man daal lu baax lu ne bëgg naa ko lu baax lu ne bëgg naa ko su ma koy yaakaarin nag dama koy teg ci kaw yaakaar rek xëccuwuma dara li yàlla bind ci sama jëf yi jàpp naa ne bala maa dëddu danaa ci jot maa ngi liggéey wax dëgg yàlla xale laa xëy na su yàlla waroon a dogal ëllëg sax mu war a jiite réew mi damay jàpp ne dama koy jiite rek mais lépp lu baax lu fi nit yor bëgg naa ko taxul nag ñi yor seeni cër ma añaara leen ko wala ma di ci xëpp suuf wala leneen ku ma ci war a jàppale dinaa la jàppale ci kaw teraanga ci kaw kilifteef di am yaakaar nag ndax sénégalais lañ te wax dëgg yàlla jàpp naa ne ñu ngi ci yoon wi loolu dong mooy li am solo. alors conseil départemental bi xëy na kon da ngeen a boot bukki xaj bawu leen moo tax coow li am ci wala. jëru ko gis nga coow li ci pindub teen bi gaa ñi amul baag la rek waaw Sénégal li fi nekk xam nga lan la am di root ci teen bi di duy ci teen bi te lu teen bi duy rek lu teen bi ki la rek nga xeeb ko loolu rek mooy li fi nekk ñi am baag nag ñu ngi duy di rootaaleel gaa ñi kenn déggul ñu coow ñun ci tànk yooyu ci la nekk ah liñ koy waxee rek yàlla daal du fay wax bàyyi jëf kenn mësul dem ci ngénte
ñibbisi na ngénte la ma demoon tey de liir baaka baax kenn mosu koo dégg. su la neexee nga ne ceeb yi bari na xar yeen rey bari na ngénte la neex na bàyyi jaaka baax yaay jaaka baax liir baaka rafet waaye liir baaka baax kenn du ko dégg ndax dafa jëfagut nit daal ci ay jëf ci lan lay jugé. su ko defee daal dañuy ñaan suñu askan ñaan sénégalais yépp ñi moytandiku wax ju bon. xam nga daam wallahi lazim da ngay nekk ci buntu jàkk mu wóor la ci wéerug yàlla ne sa biir bi am na lu ca nekk loo xam ne boo ko génne woon ca place booba juk ko foofa ñëpp tasaaroo tuloo dugg ca jàkk ji nga ànd ak moom dugg ci jàkk ji ndànk kenn xamulu la dara fii ak loola génnagut ci yow nekkugul sobe kon aussi nañuy téye lu bari di ko bañ di génn si biti di rafetal te xam ne loolu dong la yàlla soxla ci. alors Ablaye Ka tontu nga laajam mais Marie Ngom journaliste moom itam Rewmi FM mu ne lan nga xalaat ci wàllu transhumance. waaw transhumance day man daal dama ne su ko war lalul dara néewu ci su ko war lalul dara nekku ci c'est-à-dire nit booy ànd ak moom masalan tey ñi nga xam ne dañuy ànd ak le président Macky Sall mu defal leen teraanga bu nekk ñu jékki-jékki rek dem ba ci yàgg xëy na yàlla am lu mu doxal mandaam jeex na ñu jékki-jékki commencé di xas Macky Sall pour bëgg a àndaat ak ku bees gi man loolu wax dëgg yàlla rafetlu ma loolu dama koy tuddee wor donc moo tax transhumance daal bu xawee laal ci wor rek gënut gis nga nit war ngaa mën a nekk ci nguur sax nag jékki-jékki ki nga xam ne mooy patron bi ak ngeen seen gis-gis xaw a wuute nga bàyyi ko fa dem ci keneen koo xam ne mi ngi ci opposition mais transhumance yooyu taxuñ ñuy wax Sénégal boo déggee dëgg-dëgg ñuy wax transhumance mooy da ngay ànd ak nit mu defal la lépp ngeen dem ba war a juuru te la gënoon a dagan ngeen ànd juuru rek nga ne ko fa ñukk di ko xas di ko wax lu bon ngir dem fekk ci keneen koo xam ne dangaa jàpp ne moo war a yor teraanga yu bees man loolu dama ko contre rafetlu ma. alors njiital parti Rewmi Idrissa Seck temps yi moom yéen waa APR mayu leen daanaka fu ngeen naaneem ñeex mi ngi wër dëkk bi gis nañ ne mbir yi doxul ni ngeen ko xalaatee woon au delà de ça tamit gis nañ ne li nga xam ne lii moom mooy accords yi ñeel diggante wàllu gaz ci diggante Sénégal ak Gànnaar ñu leeral ko donte ne président Macky Sall tontu na lettre am mais temps yi ndax gisoo ne sa ancien mentor ci parti Rewmi laay wax am na fu mu teg askan wi. léegi loolu wax dañ ne réew mi doxul. moom daf ne li ngeen waxoon askan wi. attention est-ce que nekkul di la wax ne moom réew mi partem bi doxul. non réew mi Sénégal la wax. waaw mooy xam naa dafa xaw a kile rek xam nga loolu moom lay engagé mais man ci réew mi laa bokk sëñ bi bu dee réewum Sénégal la ñu wax man ci réew mi laa bokk man pour man li ma gis par exemple département de Linguère ci PUDC bi wax dëgg yàlla jàpp naa ne réew mi ngi dox ci ñun këru diine yi ñu bëri tey boo xoolee ni ñuy ñaanal le président de la république. jàpp na réew mi ngi dox boo jëlee le ministre de l'intérieur tey ñi fi yor seen i jàkka ak seen i jumaa li mu ciy def wax dëgg yàlla ñooñu jàpp na ne réew mi ngi dox loolu nag Idrissa je le comprends il est dans son rôle. xam nga lan moo may surprendre mu doon nekk di tàcc Macky Sall ak di ko gërëm ak di ko kile loolu moo ma doon surprendre ci moom mais c'est un opposant donc discours boobu lu ñu mën a nangu la. alors monsieur le maire Moussa Ndiaye candidat 2019 ci local yi. bon man daal maa ngi sant yàlla xam nga gis nga ci liggéey rek laa nekk. lépp luy Sénégalais yi laaj pare naa pour laaj lool soo déggee mën naa la xëccëwuma mooy lépp it dama koy teg rek ci temps su fekkente ne war naa représenté wu dara mënul tee ba du ma représenté wu ku dul suñu borom. loolu dong mooy li am solo. ñu ngi lay gërëm di la sant monsieur le maire ñu bàyyi la nga tàggoo amoon nañu mbégte lool dalal professeur anglais tamit nag. waaw ñu jaar say yoxo nga sañu bëree bëri ci ñoo xam ne ñi jaar nañu ci lycée Daara ñu ngi la ciy gërëm baax. ñu ngi lay sant daam xam nga li ma gën a neex ci émission bi yow mi wax nga ko sànq nga nekkoon sama élève ma daan la oral tey nga walbatiku ñëw di ma oral loolu am naa ci déjà mbégte bu baax a baax di profité aussi ci sa dictaphone donc pour yóbbante nuyoo El Hadji Daouda gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci Jolof ak ci diaspora bi vraiment yow sa génération ñoom Makayra Ndiaye nekkoon ay xale yoo xam ne jaar ngeen ci sama ay loxo mais xale yu mucc ayib maa ngi leen di ñaanal yàlla maa ngi leen di suivre nag ci li ngeen di def wax dëgg yàlla am ci kontaante bu baax a baax ndax heure bu ngeen réussir rek jàpp naa ne man mi leen yoroon aussi sama réussite la sant nañ Sénégal yëpp nag di bàllu àq ñëpp lépp loo xam ne tey wax nañ ko ci émission bi mu xaw a xoos kenn ci xolam rek ñu ngi koy jégalu jubluwuñ ci woon loolu dañu pare woon rek pour leeral ngir suñu askan jëriñu sant nañ ñëpp
ñaanal le président de la république yàlla may ko jàmm may Sénégalais yëpp jàmm Sénégal jëm kanam. ñu koy gërëm mbokk di ko sant mu nekkoon seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM Daara ak www.jolofactu.com ñu àndoon ceeg maire Thiamène Pass nekk tamit secrétaire général conseil départemental bu Linguère Moussa Ndiaye Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu gi mbokk yi ñu ngi gërëm mboolem ñi doon déglu di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen jamono jàmm ak jàmm. Mario mo de Bajala